Bassirou Diomaye Faye son excellence président de la république def na démb benn déclaration muy conférence de presse boo xamante ne jàkkaarloo na ak sénégalais yi yëkkati ak ay kaddu dénk leen ko jàpp ki nga xamante ne si jàpp Bougane Gueye gi wax na ci démb dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi waaye ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye ñu jàpp ko kii di Cheikh Yérim Seck sol mbubu avocat ngir layal ko loolu lépp dinañ ñëw ci biir waxtaan wi mbokki internet yu Rewmi Média nee naa leen heure su ma jógatee di wax kilifa moo ma yëkkati heure bu ma jógatee di wax fulla ak fayda moo ma yëkkati waaye heure su ma jógatee gàddu sama micro ku am personnalité am maanaa moo ma yëkkati mbokki ki ngeen jàkkaar lool di Gayndeek Wadane ki nga xamante ne si nee naa leen faj moo ci teg tànk fii ci réewum Sénégal taalibe Cheikh Jéeri Wadane Sougou bi nee naa la képp ko xamante ne si am na tawat di ko jaaxal na ñëw ci kile moom moo ci am loo xamante ne si kenn natable wu ko waxtaan wi dana dugal ci biir li nga xamante ne moo di feebar yi nga xamante dana ko faj fii ci réewum Sénégal te mu ànd ceeg xam-xam bu wóor boo xamante ne si ay nit ñoo ko seede ne loolee moo ci teg tànk dañuy bàyyi Cheikh bi nuyoo ñu door a dugg ci am mbooram waaye dugg ci li nga xamante ne moo di waxtaan wi kon Gayndeek Wadane bismillah. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki internet yi mbokki bitim réew maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare di siyaare suñu Ahmadou mi ci caméra bi di siyaare sama mbokk mi yow mi yor micro bi di la ñaanal jàmm ak salaam di nuyu waa réew mi yëpp jërëjëf. ñaanal mbokk yi ba tey ci li nga xamante ne moo di nuyoo bu sell boobu ñu ko tey jaajëfal moom Cheikh bi ci li nga xamante ne si moo di am mbooram yi muy yëngatu di wàllum ñaan nee naa la fekkatu cosaan boo xamante ne ñëpp dut nañ baaraam ni li muy def kenn natable wu ko Gayndeek Wadane bu ñu dikkee ci li nga xamante ne ci nga yëngatu muy sa mboor di li nga xamante ne si moo di wàllum ñaan ba ñu cee ñëw ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye def benn déclaration ndiki démb wax ci li nga xamante ne moo di jàpp Bougane Gueye Dany wax ne kat li nga xamante moo na ci yoon warre na ko ca def ndax moom ak ñëpp ñoo ci bokk yam te keroog bi muy waat dane woon li nga xamante ne si moo di justice dana am indépendance fii ci réewum Sénégal lépp lu mu dogal moom yoram nekku ca mu mel ne démb dëggalaatoon na ko ci conférence de presse bi ana la mooy sa jàngat. waaw xam nga moom li ma faral di wax rek moom dafa ñëw ngir teg li muy liggéeyam ci dëgg naam njuumte munte ñàkk bis mën naa ñëw mu def ak njuumte ndax insaaniye doomu aadama mook doomu aadama ñoo ànd waaye li mu wax dim moom la fi président yi fi jaar yëpp wax ndax politique moo demee noonu am na nit foo koy fekk boo ko sañaxtalee ba sës ko ci miir bi la muy wax mooy faaw li sëñ Tuubaa waxoon ne am na jukko joo xam ne day mën na ko denc fu ko kenn xamut waaye nag ku soblu ba lëñ bëtu ko matu koo bañ a woon waaye sis na def liggéeyam moom loolu moom la fi président yëpp daan wax ndax it lam wax dëgg la man comme damaa war a def sama benn ndaje ñun ñi nga xam ne ñooy sama sécurité ne ko may ko tuuti mu génn nga dugg bu bëggee ñaaji nag moom président la ma waxoon ne président daa yor genn wàllu nitu yàlla faaw rek loolu noonu lay demee moo tax mu ne justice na def liggéeyam li ma ci wax daal mooy mbirum politique la waaye ñoom daal ñu ngi ci yoon incha allah waaw. ñoom ñu ngi ci yoon di kaddu yi ki nga xamante ne moo di sëriñ bi jëm ci kaddu yi ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye son excellence président de la république ba tey ci actualité ki nga xamante ne moo di Ameth Ndoye nekk journaliste foofee nga xamante ne moo di Senweb dañ koo teg loxo ginnaaw bi mu yore woon benn oto doon def ay infrastructure maanaam dawal bu baaxut ci kaw tali bi gendarme yi jàpp ko mu doon def li nga xam moo yor permis boo xamante ne si du permis am doon ko dawalee ana lan mooy ab jàngat ci kaddu yi ki nga xamante ne moo di Cheikh Yérim Seck mi koy jëlal paar ne moom deful dara ndax jàpp na ne daal réew mi lu waay neex def. moom Ameth Ndoye ba muy def loolu sax waroon naa xam ne buñ ko jàppee dañ koy tëj ndax bay ci sa wewu tànk gannaaw ñoom journaliste yi ñooy def lu nit def lu ñooy wone dëgg ku ne ci dëgg wane ku ne ci la ca ginnaaw dëgg gannaaw yàlla dogal na moom def na la ca ginnaaw dëgg nag moom buñ ko waree teg loxo xam ne teg loxo lañ ko war a def buñ ko waree baal mu xam ne dañ ko war a baal waaye moo jaarul nag aw yoon incha allah. dëgg la ki nga xamante ne moo di sëriñ bi ci kaddu yooyu nga xamante ne si buntu la woon ci actualité ngir di ma ko résumé fàttali ko ñi nga xamante ne ñoo di mbekku internet yi waaye suñu bu dëggee ci sa mboor gis nañ ne lépp lu ñu wax rek tey des na ko dëggal ci li nga xamante ne si moo di say jëf ndax yaakaar naa lépp loo xamante def nga ko rek am nga ci ay firnde am nga ci ñoo xamante ne mën na dut baaraam ne lii mu def kat dëgg la sëñ bi bu ndikkee ci wàllum seet dégg naa ñu ne moom amoo ci li nga xamante ne si moo di morom fii ci réewum Sénégal seet noo def ak moom. waaw sëñ bi man moom ñi may seetal xam nañ seen bopp
ñi nga xam ne ñoo may seetloo xam nañ seen bopp muy ci réew mi ak ci bitim réew man sama seet sondeel lay seete 50 sondeel daal xam naa ne saa su ma ko taalee incha allah lu ma la ci wax rek dara du ko dindi incha allah googu seet nag du ñëpp a ko am yaakaar naa boo taajoon téeméeri sëriñ amuñu ko man sama seet téeméeri sondeel lay seete juróom fukk wala téeméer lay seete waaye daal saa yu ma ko taalee incha allah lu ma la ci wax dara du ko dindi ñi ma xam sax saa su ne buñ ma woo dañ naan ma rek dugal naan njëgu seet gi ak foo mën a ni ci àdduna incha allahu rabbi ma la ko xoolalee lu ma la wax loolu incha allah moom maa ciy teg tànk. mi ngi noonu jëm ci li nga xamante ne moo di wàllum seet Gaynde ak Wadane indee ci loo xamante ne si doy na waar muy seet goo xamante ne si amul fenn di seetuk sondeel yaakaar naa Sénégal ba Sénégal daj moom dong ngay dégg mu ne la am naa seetuk sondeel ni mu ko waxee noonu képp koo xam ne bëgg na mu seetal la rek ñëwal ci moom mi nga xamante ne moo di Gaynde ak Wadane ndax kat am naa ci firnde yoo xamante ne si leer na nañu nee naa leen bu ñuy dugg rek am na ci koo xamante ne si dafa dar bopp bi léegi nekkat kii dañ ko informé ci man avant muy dugg ci avant muy mooy seetal te loolu yaakaar naa seet gu leer rek moo koy def lu sonal nit ñi Gaynde ak Wadane di wàllum rab sonal góor waaye rawatina suñu bokk jigéen ñi ngir li nga xamante ne si ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi wala leneen rek leneen loo xamante ne si rab dana ci mën a jaare boo dugg leen muy lu leen sonal seex bi ànd na def ak rab. waaw seex bi ñun moom sunu xam-xam dañ cee sonn loolu wëri ko jàng ko nag ci ay sëriñ yu fasantikoo yu xam ne yu dëggu lañ te xam ñaan te man ñaan bokk Tuubaa gi bu ma ci doon lim rek ñu baree bari ñenn ñi mag lan ma féete ñenn ñi bàyyi ñenn ñi leneen ak leneen jàngal ma wàllu xam-xam ci yu baree bari li ci des ma génn takk gëstu jil sama bopp yii ci des si ndonoy maam yi la ndax ñun moom bokkuñu ci ñoo xam ne seeni maam ay jaay lan woon ñu ñàkk bañ a xam dara déedéet seet li ma la ko waxee dañ koo man waaye wàllu rab giñ nañ ci sëñ Jéeri Wadane ne maanaam kenn teguñu ci tànk te ragaluñ ci nag waaw ragaluñ ci wàllu rab képp koo xam ne dalaa jaaxal mën nañ koo dindi incha allah bari nañ ci secret yooyu fuñ ci jaar incha allah am ci ndam ci kàttanu yàlla. sëñ bi waxaatal ma loolu nga xamante ni si moo nga wax léegi nii muy firnde ju mat sëkk joo xamante ne si waat nga ko ci sab sëriñ ne moom képp koo xamante ne si fu mu la mën a jaar ak fu mu la mën a duggee bu dikkee mu dindi ko ci yow. dama ne wàllu rab ak nu mu mën a dikkee foo jaar boo ñëwee ma dindi ko incha allah boo ñëwee rek ma dindi ko incha allah. macha allah loolu de mooy xam-xam boo xamante ne si wër na lool jëm ci ñi nga xamante ne si am nañu rab muy loo xamante ne si sonoon na Sénégalais yi lool rawatina jigéen ñi nga xamante ne si ñoo ngi ci biir réew mi waaye sëñ bi bu ñu dikkee ci bayra dégg naa ñu ne bayra bu garaaw nga yor muy bayra tubaab bayra boo xamante ne si néew na ñoo xamante ne si ñu ngi koy wax ci réew mi te yoruñu ko te yaakaar naa gis nañ ne yow mii gis nañ ne yor nga ko ndax wan nga ñu ko ñu gis bayra tubaab bi aka nana lay doxee ci li nga xamante ni si moo di nit ki waaye boo paree ci bayra tubaab bi jigéen gi bëgg bayra wala góor gi bëgg bayra noo def ak ñoom. waaw man bayre dama cee yor ñetti façon yu bokkut su dee bayre tubaab bi léegi rek bi nga fiy ñëw fekk nga fi koo xam ne Europe la jógee dafay yendu sil ma tey maanaam bi ma ko joxee gëmu ko sax taxut mu gëm ko à 100% ndax nit ñi liñ leen di nax day bari moo tax daanaka pour ñu sawar ci jëflanteeg yow buñ la woo sax dañ la koy wax bala ñoo jëflanteeg yow waaye gis nga bi mu ko jëfandikoo maanaam lépp lu mu doon sàkku ci ab tubaab da cee teg loxoom incha allah bayreb tubaab bi ñu yor nag la ma koy faral di wax maanaam ñaari garab lañ koy liggéeyee muy suuruur garab gu wert la ak gu xonq ñaari garab yooyu am nuñ koy jënde ñun liggéey ko ba pare sunguf si buñ la ko joxee boo ko sangoo réew ma nga ne maanaam lépp loo fa soxla ci tubaab di nga ci teg sa loxo incha allah bu dee beneen bayre bi jigéen goo xam ne dafa bëgg rek maanaam góor ñëpp dar ko maanaam bu àndoon ak téeméeri jigéen wala junniy jigéen moom la ñuy jàpp ci loxoom nag kii lañ bëgg wala kii lépp lu muy concours ak ay jigéen bu ko góor dee joxe moom lañ koy jox loolu buñ la ko soxalee ci jaaro yow da nga doyal sëkk bayre incha allah bi temps la bu dee góor goo xam ne dafa bëgg bayre boo xam ne international la su ñëwee buñ ko sangate jox ko jaaro bi incha allah du tàgguk bayre incha allah. kon mi ngi noonu di ñetti bayre yoo xamante ne si da ko yor te benn bukk teg si moroom yow mi nga xamante ne si yaa ngi ci réewum tubaab bi di liggéey am na bayre spécial pour yow waaye ñi nga xamante ne ñoo di ci biir réew mi bëgg bayre góor bu dee jigéen nga wala góor gi nga xamante ne si bëgg na bayre jigéen boo dikkee ci moom mu jox la loo xamante ne si dana doy sëkk li nga xam ne moo di bayre waaye sëñ bi gis nañ ne keroog da ngaa def benn vidéo ñëpp daw jëm si yow muy wàllum jigéen gu taxaw ragal naa ne keroog rek daje naa ko xamante ne si yaakaar naa dañoo gis rek nañu ki nga doon wax de lii teg nañ ci baaraam muy jigéen gu taxaw ndax nee na moom jigéen la woon nga xam ne dafa taxaw waaye ci yow la dikk nga dindi ko
sëñ bi noo def ak jigéen gu taxaw. waaw man loolu dafa sori sax ci kooku mën naa la cay jox ay tegtal yu baree bari waaye nag am na ci loo xam ne des koy misaal làmmiñ du ko laal waaye wàllu jigéen ju taxaw barki sëriñ jéeri waa dan secret biñ ci yor kuñ ko defal bu fekkee yàlla bindoon na sa doom ca azal dina wàcc incha rabbi taala ndax loolu buñ ko liggéeyee ba pare ba boole ko ñaari bëyu jigéen woo xam ne musta xam góor ak bëyu góor woo xam ne musta tëb buñ ko liggéeyee ba pare ñoom pour ñu diire lu gàtt rek la ñuy def gisee ñoom ñaar incha rabbi taala buy wann lor ngay wann lor loolu secret la boo xam ne ñun dañ ko tërbiyewu ba am ko teg ci suñ loxo incha allah bu dee jigéen ju taxaw moom liñ ci am ci bërleer bari na lool mënuñu koo nettali waaye kun ci jëflanteel incha rabbi taala liñ la wax da nga ci teg sa bët boo ci tegu sa bët loo ñu joxoon ñu delloo la ko incha allah. loolu de mooy loo xamante ne si doy na sëkk li nga xamante ne si moo di firnde képp koo xamante ne si jëflante na ak yow ci mbor moomu boo ci gisut li nga xamante moo doon defal nga delloo ko la mu delloo la nga xamante ne si moom nga ko joxoon fii rek lay amee ci Gaynde ak Wadane nee naa la bu ñu dikkee ci li nga xamante ne mooy jigéen goo xamante ne si macha allah mer na war a mel ñëpp gis ko ne xam ne borom taar la waaye nag li ko tëm mooy am borom kër noo def ak jigéen ñi nga xamante ne si dañoo bëgg borom kër ba pare mënuñu koo am. waa jigéen ji nga xam ne amul borom kër fu mu toll daa war a takk kaaraange woo xam kenn du ko liggéey jàpp ko ndax góor ñi lay bëgg di la yóbbu ci ay sëriñ day bari sëriñ yi ñuy dem ñu leen di fasal ak di leen jox ñu leen ñuy suul su baree li mag ñi daan wax naan ak taab sax ñeent mënuñu koo moccandoo wala ñett bu ku ne dee fas di suul ñoom ñëpp bu la ci kenn takkut doo gaaw a am jëkkër looloo waral jigéen ju seetlu ñu ne la dañ laa sëf wala dañ laa téye loolu lay demee ay góor di la bëgg di la yóbbu ci sëriñ te mujj ñoom ñëpp kenn takku la ci far jëkkër far la jafe nag loolu dafa bari moo tax jigéen ju ñëw ci ñun bu dee ci wàllu loolu bu ñu la sangatee ba pare dañ lay wax ne la demal jëndi ak siq nga jëndal ko sa bopp ñu ne la foobal donc wi ci sut def ko nangam ak nangam boole ko nangam boo ko takkee balaa tilim nga am jëkkër incha allah waaw. moo leerum jàppal la loo xamante ne si danaa la balaa nekk sangam nga am borom kër loolu de mooy xam-xam boo xamante ne si leer na naññi yéen mbokki internet yi nee naa leen ki nga xamante ne si moo doon ñu toogal mooy taalibe Cheikh Jéeri Wadane Sougou di Gaynde ak Wadane nee naa la lépp loo xamante ne si nit ki bëgg na ko ci li nga xamante ne si moo di wàllum ñaan boo dikkee ci moom mile mu indil la ko ci li xamante ne si moo di xam-xamam bu sell ak bu wóor ak loo xamante ne si nag sénégalais yi ci jëmam ñoo si teg seen loxo ne li muy lépp lu mu la wax rek dëgg la sëñ bi bu ñu dikkee ci ñi nga xamante ne si dañuy jëngatu seen liggéey bëgg ku leen ci dégg maanaam samp place loolu gis nañ ne am nga ci firnde yoo xamante ne si doy na waar sëñ bi ñi nga xamante ne si da ngeen sampal place ana noo def ak ñoom. waaw wàllu samp place xam nga léeg-léeg nit dend ak nit yor lu marchandise mu baax muñ war a jënd mais du jar wala boog la nga ko war a jaay dëgg doo ko jaayee ñun suñ samp place moom dafa général dafa viral ci àdduna ñëpp xam nañ ko première vidéo yi jëkk a daw nit ñi xam ko ñàkku ñët jëflanteeg ñun maanaam amu ci koo xam ne maanaam boo xëyee boo sarcé sa bitig bu ci 15 millions nekkee saa boo xëyee di nga jaay genn wàll incha allahu rabbi ndax liñ la jox buñ la ko joxee ba nga samp def ko ci place bi bañ wax la ni nga koy def ba nga def ko amatul leneen looy def saa boo xëyee da ngay jaay ba doyal wàcc incha allahu rabbi loolu nag ku ñu ci bëgg a jot boo ñu jotee ci numéro yi ñu amal suñu bopp incha allah ñu liggéeyal ak foo mën a ni ci àdduna ñu suñu liggéey day dem partout dans le monde fépp yaa ngi nii fekk CP yi ñuy jël seeni liggéey noonu lay demee incha allah léegi nag ku ñu soxla moom daanaka suñuy tànk Touba la ëppee kum ko jaral ku ne boo ñëwee Touba baax na buñ déggantee oto fekk la fam lay fekk incha allah. loolu de mooy loo xamante ne si wér na ndax nee nañ tungal ji du teew ñu nataal yaakaar naa ñu di wax ak yow fekk nañ fi aw nit moo xamante ne si loolee tax na leen a jóg ba ñëw fii sa kër yaakaar naa képp koo xamante ne si bëgg naa jokk ak moom dina joxe numéro yi bu émission bi di jeex wala nga woo ko ci numéro yi nga xamante ne si moo di nekk ci suuf écran bi waaye sëñ bi gis nañ tey jii lu sonal ndaw ñi nga xamante ne si ñu yaakaaru ëllëg ñoo war a yokk ñi nga xam ne ñoo di population bi ñuy fooyee seen bopp te gàllankoor yi am ci seen biir bari na lool ana noo def ak xale yi nga xamante ne si dañuy fooyee seen bopp. waaw nit ki fooyee boppam ñaar da koy def seytaane da koy def rab da koy def seytaane nag mooy topp sa nafsu bakkan soo ko defee mën ngaa dem ba def loo xam ne jëfi yéefar la yéefar sax mën na koo sib ba bañ a def muy fooyee sa bopp maanaam jël sa awra di ko fooyee loolu ñu bari dañ koy jiñ rab kese waaye seytaane mën na ko def seytaane nag du loo xam ne luñ mën a gis la maanaam ku topp nafsoom rek nafsu bakkanam xelam di ko jiñtal ci lu baaxut
ñaari pàcc nag lañ ciy doxe kuñ ciy liggéeyal jëru sax ngay ñëw buñ déggantee yi ñuy def yëpp leen li dañ koy suul ci ginnaaw min barub jàkk buñ noddee juróomi nodd yi nga tege ci lislaam incha allah barki seen jéeri waa dan sëñ bi jaaraatal foofu. dama ne mboolem koo xam ne day foyee boppam wala mu ñàkk a tege ci diine lislaam li ñuy liggéey buñ ko liggéeyee suul ko ci ginnaaw min bar buñ noddee juróomi nodd yi nga tege ci diine lislaam bu noddee suba tisbaar takkusaan timis mooy kuy tox kuy naan sàngara kuy sàcc koo xam ne day foyee boppam ak koo xam ne ay waajuram dañoo bëgg mu tege ci diine buñ déggantee jarul ngay ñëw buñ ko liggéeyee def suul ko ci kanamu minbar bu dee takkusaan lañ fa nodd timis gee fajar ak tisbaar nga tege ci diine yi lislaam asalaamaaleykum. macha allah lii de mooy xam-xam bu wóor mbokki internet yi nee naa leen kii mooy Gaynde Wadane ki nga xamante ne xam-xamam sell na wóor na te képp ku mu jëflanteel nga gis li nga xamante ne si wax na la ko waaye sëñ bi damaa gis nit ñu di coosa garabu hémorroïde muy lu garaaw nag loo xamante ne si maa ngi door a gis nit di ko jël te naan daw leen wuti ko ci moom Gaynde Wadane sa garabu hémorroïde gi nan nga koy joxe ak nan lañ koy jëfandikoo ak li nga xamante ne si moo làqu ci biir. waaw hémorroïde de moom ni ma la koy waxee rek yonent bi daa wax ne xam-xam jar na daw ba siin jàngi ko saa boo xëyee xam loo wërta xam rek dolliku nga xam ko wërta xam rek dolliku nga xam-xam nag dañ koy jàng rek nangu cee sonn hémorroïde li ma wax ci yi ma jaar nii yëpp nga laaj ma ci lu ma la ci wax rek dama cee teg sama loxo hémorroïde billahi lasi laa ilaha illa hu kum dal laa la wax bu la neexee ñu jox la ko nga utiliser ko ba gisatoog sax nga fay ñu waaye nag kuñ ko jox moom insha allah boo ko jëfandikoo tàggoog hémorroïde waaw fekk nga fii dañ koy biteel yi nga gis foofu moom la saa benn biteel bi di buñ la ko joxee sax jërul nga koy jeexal soo faj naa ci ñu bari hémorroïde incha allah. macha allah Cheikh bi xam naa boobu moom sama monteur bi danaa ko jox ndax toogaay bi métti na lool ci moom muy feebar boo xamante ne si nag sonal na chauffeur si ak tailleur yi waaye ñun ñi nga xamante ne day yëngatu ci wàllu média bi monteur yi tamit dina leen sonal bu baax a baax ndax toogaay bi métti xam naa ñoom it dinañ ci jël bu baax a baax waaye diabétique yi ñi nga xamante ne si feebaru diabète di leen a sonal tey nga gis ñoo xamante ni dagg seen cër wala ñu dagg seen benn partie ci ñoom ñi nga xamante ne si ñoo di diabète fu ne ñu daw di ko fa wuti rawatina ci mbirum hôpital yi ndeke diabète dañ koy faj waaye rawatina yow mi nga xamante ne si da nga cee teg tànk ñu baree bari di daw jëm si yow di jël si li nga xamante ne si moo di gila garab sëñ bi diabétique yi noo def ak ñoom. waaw diabète de li ma la ci waxoon rek ba ma la ko waxee ba léegi maa ngi koy faj te it fajaguma ci kenn mu ne ma li nga ma joxoon baaxut diabète ci deret lay dox deret la léegi nag alxuraan moom wàcc na lépp a ngi ci alxuraan waaye nag sëñ Tuubaa mu tedd mii nga xam ne sunu yaakaar la boo yàggee liir ay téeréem yàgg njàngum xasidaam man nga cee gis lu ne lu denc woon lu nëbb woon loo xam ne man koo feeñal xam naa ne daal am na xasida goo xam ne mi ngi tàmbalee ci waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu fahakum hasil abyat sifaan min kulli daa wa hisnan hasinan min makaid jamil ahda am na garab yi ñu koy composé ba pare jaxase kook fatiha bind ko ci àlluwa raxas ko ndox moomu ñu boole ko togge ko ak garab gi maanaam kuñ ci traité 3 mois moom nga tàgguk sukkër waaw kuñ ci traité 3 mois nga tàgguk sukkër laa la wax. dégg ngeen ko de 3 mois lay traité li nga xamante ne si moo di diabète ci li nga xamante ne si mooy feebar bi gën a sonal wala bokk na ci feebar yi gën a sonal ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais yi ndax kat li nga xamante ne si ñu ngi ko daj ci feebar boobu la di dem ci hôpital yi nee naa la boo ñëwee ci moom Gaynde Wadane taalibe Cheikh Jéeri Wadane bile dala koy fajal nu mu gën a gaawee ci ñetti weer rek traitement bi mat sëkk nga taqali ko ak li nga xam moo di diabète te doo ko gisaat ba abadan waaye sëñ bi damaa gis sa wet ay ndombo yu garaaw ndombo yoo xamante ne si gis naa ñaar ñu ko gàddu bi ñuy dugg ci biir di dem ak ñoom ma ne kat tey jii bala maa génn dinaa laaj ndombo yi ndombo yooyu noonu lan la ñuy jariñ ndombo yooyu noonu lan lay def ci nit ki ndombo yooyu noonu ana lan mooy mission boo xamante ne si dana ko def ci sénégalais yi rawatina yow mi nga xam ne yaa koy joxe ndax kat nit ku ne lu mu jël di ko joxe am na ci firnde ju wóor ndomba yi lan lay doxee ci li nga xamante ni si moo di yaram doomu aadama. waaw sëñ bi ndomba gi day samp doomu aadama ba pare maa ngi lay giñal ci Serigne Jéeri Wadane Sougou ndomba gi amul maanaam kenn koo xam ne di nga ci teg sa loxo ci ndomba gi te gisoo ci li ma la wax. man dama koy liggéey daanaka chaque jour ma am ci lu ma 10 clients ndomba gi nga xam ne dama ko tërbiyewu ji ba am ko
maa ngi sant nag bu baax a baax ki tax ma am ko ndax ku santu doomu aadama doo sant nit te ki tax ma am ko jigéen la di sama jigéen di ko baax yàlla dogal mu yóbbu ma ba kacak ba ka nga xam ne moo koy defar boole ma ak moom ma tarbiyewu ko ba mu jox ma ndomb gii day képp kuñ ko jox xam nga ne sonn nañ ci ndax liggéey bii ñu ko liggéey nii duy caaxaan sa samp naa ci ñu ne jox naa ko ay nit ñuy tukki kenn du leen dëpp Nigrowa bii bari nañu ci jaar ñoo xam ne am nañ sama ndomba gi ñu ngi may gis buñ ma nee commentaire sax mën nañoo commentaire ndax man booba laa leen mujj a dégg damaa ngi gis nag seeni statut di gis seen lépp ñu dem ba Europe te bañ koy jël dañ na moon buñ demee duñ la fàtte waaye ñi ngi jokkook sax ñoo xam ne maa ngi toog ak ñoom bis set waaye nag melaw doomu aadama ak li ma wax ci insaaniya moo mel noonu waaye ñun bañ koy def it sàkkuñu ci woon loolu waaye nag di fàttali ko sant am na solo lool ndax ku santu doomu aadama doo sant yàlla te it maanaam kóllëre dafa am solo wa awfu bil ahd innal ahda kaana mas'uula kóllëre suñ borom da koy laaj ëllëg waaye ndomba gi ci gàttal mooy képp koo xam ne lépp looy def mooy moom la ñuy sampe pro moom la ñuy sampe fale doomu aadama ndomba gi ku ko takk lépp loo amul ci àdduna bu la jafee bay ba nga xam ne doo ko am ci àdduna barki sëriñ jéeri waa dan ndomba gaa ngi nii ñu bari xam nañ ko jërëtul sax ma ciy sori juróom-ñaari gaw lay doon da ngay tëj benn ci kanam benn ci ginnaaw kese waaw bu fekkee da ngaa ne ci réew mu dansé booy wàcc tëjal yëpp ba ci Sénégal gi fépp foo xalaat ne say noona nga fa rek tëjal yëpp kenn du la mënal dara barki sëñ waa dan jërëjëf. mu mel ne dugal nga ko ci biir muy samp pro bi du ma question boo xamante ne si dañ ko doon beeral spécial li nga xamante ne si moo di mbiram mu mel da nga ko dugal ci biir ndomba gi samp pro ñi nga xamante ne si bëgg nañ ko leen ko defal ak nana ne def ba dafa yàgg ba ñëw ci yow mi nga mën a sampal li nga xam ne moo di pro ndax kat Sénégal daa fees dell ki talent boo yoo xamante ne si macha allah li ñuy def ci yëngatu wàllum ballon bi maanaam mu dee basket ak yëpp ni ñu koy defee mën nañ ko lool waaye nag génn dem def ko ci bitim réew ngir nag teral seenum réew moo leen di të ana na nga def ak ñi nga xamante ne si dañoo bëgg ko leen samp pro fa nga xamante ne si moo di ci bitim réew. waaw samp pro li ma la wax léegi rek képp ku ma koy def ndomba gi laa lay jox su ma la joxee ndomba gi am na cangaay yu muy àndal moo mixé ak ndomba gi daa am ndomba gi spécial lu muy liggéey moom spécial loo xam ne da koy liggéey cangat gi am spécial lu muy liggéey ñoom ñaar buñ communiquer rek xëcc li nga soxla ñin ci sampat mën nañoo jaar ci ay tur yu bëree bari ñoo xam ne ay footballeur lañ tey ñi ngi ci kaw incha allah bi temps la képp koo xam ne jëflante na ci wàllu samp pro moo xam sa doom nekk réew ma moo xam mu nekk fii moom déggante rek comme CP yaa ngi fi ñi ngi dem guddeeg bëccëg tey oto yaa ngi fi bu dee Dakar ak fu mu mën a doon ku mënta déplacé wu fekk ñu Touba foo mën ne mën nañ laa indil liñ lay liggéeyal incha allah rabbi taala incha allah. sëñ bi mu mel ne waxtu wi mi ngi tàggatoo waaye dafa am benn question bu ñu dencoon muy loo xamante ne si sonal na ñi nekk ci biir néegu sëy yi da ngay gis tey aw weer chaque jour ñu célébrer bu heure ménage di takarnaase waaye bu doon téeméeri xew yoo xamante ne ñoo xewoon ci wenn weer juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp tas nañ te benn baa ngay rëngi-rëngi kon loolu mu mel ne sonal na lu bari ci sénégalais yi ñi nga xamante ne si seen sëy day yëngu ci biir ana lan nga mën a jëflante ak ñoom ba seeni sëy yooyu noonu neex lépp loo xamante ne si am na ci seenub sëy di bànneex ak loo xamante ne si danañ ci mën a jàpp ba am ci ak njaboot ci li nga xamante moo di seen biir sëy seen néegu sëy boobee ñi nga xamante ne si moo di Gaynde Wadane ñu ñëw ci question boobu. waaw ni ma koy waxee rek góoru Sénégal du ñëpp waaye bu doon junnee rek juróom-ñett téeméer yëpp mën nga ne ñoom toroxal jigéen mooy seen mbir waaw ñoom mooy seen mbir ñenn ñi ñetti nga xaajaat ko juróom-ñett téeméer nga xaajaat ñeent téeméer yeneen ñeent téeméer yi dañoo ñàkk jom mooy maanaam di ngër-ngëri ci mbir ba téye ko yàq ko maanaam di xëccoo jigéen di ko jamaaleeg nit am ay rival mu bàyyi ñëpp nag far jàpp la ñëw ba ci yow nga désolé maanaam nga rusloo ko maanaam loolu mooy mbirum sénégalais loolu la bu yàggut damay seetaan actualité gis tubaab boo xam ne dafa defar benn coupé bu mag la defar maanaam marié ak moom buy dem fenn tëj ko ci armoire bi su bëggee génn ak moom dem resto teg ko lekk ba pare àndaat ak moom nee na moom genn góor doyatu ko léegi ñàkk wóolonte gi moo bari te góor su njëkkee def leen li jigéen soo takkee jigéen ba pare bàyyi ko fi di ko toroxal di taxawal di ko fi bàyyi bu yàggee day fayantoog yow
loolu moo waral sax jigéen ñu baree bari di fayantoog ay góor ba def yi ñu wërta def góor ñi nan muñal jigéen ñi te yàlla tax dañ muñal jigéen ñi sëy yi li muy tas li ci ëpp mooy góor ñi ñoo irresponsable billaahi barki sëñ waa daan góor ñi ñoo irresponsable góor ñi ñoo irresponsable juróom-ñetti téeméer yi ñeenti téeméer yi ñoo ñàkk jom yeneen ñeenti téeméer yi moom dañuy xemmeem nag yorul jigéen parce que jigéen du chaque jour nga koy xool di soxla woo ci moom dara war nga koo xool benn yoon rek def ko na sa rakk war nga koo xool benn yoon def ko na sa yaay bu léegi nga xool ko bëtu amour ne ci sa digg ak moom nga di ko yërëm te xam ne bu fekkoon ne moom ku jag la dëgg-dëgg duñ ko muur timis ndax waxtu wañ koy muur guddi gi ñu koy muur am na gone gu gën a tuuti gu góor gu ne ci biir kër gi boo ko laajoon kenn du la ko jox duñ ko weccoog ku yàlla bind kon jigéen moom moomee woo ñu sànk sutur yiir ko te maa ngi siinu yàlla la nag parce que lu ne ci génn ci moom président Diomaye Faye mii de jigéen a ko jur jigéen ju baax man mii di wax ak yow jigéen ju baax ama jur ndax bala ñoo def mu ñëw nag du ñëpp ko man te suñu yaay yi dañoo sonnoon coono bañ doon sonn tey tax ndax koo xam ne lekk nga laax boo xam ne saf naa ci ne saf na mooy daqaar joo xam ne dañ koo wat xob yi wowal ko ba mu wow tàngal ndox def ci fob bi saab def ci xam nga nuñ koy weexale ba mu weex bu xonqee noonu dañuy wut sunguf su nooy nepp su weex def ko ci biir saf na si maanaam buñ ko yëngalee rek mu doonum soow boo ko fekkee da ngay defe nem soow la loolu suñu yaay yu baax yee lekk nañ ko ba tàyyi kon jigéen ñooñu nañuy roy ci suñu yaay yu baax yi góor ñaat di roy suñu baay yooye parce que suñu baay yooye ñoom dañuy bay ba pare dajale dugub jëpp ngar ko fenn buñ ko bàccee ba pare nag foog ko dugal ko nag ci ay néeg suñu yaay yooye di ca jëfandiku ak pep maag lépp ku ne muñal sa morom waaye ba fi yu bari xewee ba léegi bis bu set at mu jot junniy sëy takku juróom-ñett téeméer yëpp tas parce que muñalante bi moo des yooyu nag moom lañ war a teggi teg nee ko defee nag ñun danañ ci ñaan te yàlla rek tax su fekkee jigéen ñi moom dañ leen a yërëm te yàlla tax bépp jigéen bu ciy dugg ci sëy na nga ca def sa kem te laay kàttan ci wàllu ñaan boo paree nga boole kook di muñ te di jege sa borom kër it yërëm la ni ma ko waxee rek góoru Sénégal moom ñoo desee yor jabar vraiment wax dëgg yàlla jërëjëf Cheikh bi bu ñuy tàggatoo waale rek mooy ñi nga xamante ne si seetlu nañ ne say mbir ñu ngi koy piraté di ko dagg di dugalaat ci faneen fi nga mën koo tamit boolewaaleeg tàggatoo bi ci li nga xamante ne si moo di émission bi ndax kat bëggoon nañ mu gën a gudd waaye suñu réalisateur bi mi ngi ñu wane ne waxtu wi dafa jeex ak nan nga def ak ñi nga xamante ne ñoo di piraté say mbir di def seen i numéro ak la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne si ñoo di say client ak mbokki internet yi. waaw xam nga internet day lu siiw a siiw ñun nag ku ñu gis xam ne suñu xol bi yéenewuñ ci kenn lu ñaaw bëggu noot ëllëg kenn taf nu suñuy mbokk di gis wala suñuy fans wala suñuy xarit di am lu leen naqari parce que yéenewuñ kenn lu ñaaw ñaari numéro lañ yor yoo xam ne ku ñu ci woo da nga ñu ci jot beneen numéro bi suñuy mbokk ko am ñoom lañ ciy waxtaanal ñaari numéro yi mooy 77 305 32 99 305 32 99 beneen numéro bi 78 782 12 01 yi numéro mooy numéro yi nga xam ne yooyu ci la ñuy jokkoog ñin war a liggéeyal jëflante ak ñoom beneen numéro bi suñuy mbokk ko yor bu demee ba cëgg desul guy kooko laaj danaan la xam naa numéro boobu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yal na yàlla def ci réew mi jàmm defal ko suñu sëriñ su baax seeg ñëpp Cheikh Mamadou Mountakha mu baax mi suñu sëriñ yi nga xam ne ñoo baax yëpp njabootu sëñ Jéeri Wadane gi yàgg fi loolu te wér barki sëñ Wadane jërëjëf Gaynde Wadane gis ngeen li nga xamante ne moo di émission bile néewoon naa leen li duuf ci nag wi xajandawul ci cin li bëggoon nañ li nga xamante ne moo di émission bi dox bu baax a baax waaye nag li nga xamante ne si moo di yoon yemul ci benn nee naa leen kii mooy Gaynde Wadane taalibe Cheikh Jéeri Wadane bile nee naa la képp koo xamante ne si bëgg na li nga xamante ne si waxtaan nañ ko ci émission bi képp koo xamante ne si am na ci benn bu la jaaxal jokkal ak moom ci numéro yooyu nga xamante ne si moo ngi ci suuf écran bi bu boobaa dana la indil li nga xamante ne si moo di ay mbiru doy waar ci li nga xamante moo ngay sàkku ci moom nee naa la ki nga xamante ne si mi ngi ci biir réew mi mën ngaa jokkoo ak moom ki nekk bitim réew boo leen jokkoo ak moom say garab dana ñëw ba ci yow mu wax la ni nga koy jëfandikoo nga mën koy jëfandikoo ci moom ki nga xamante ne si moo di Gaynde Wadane nee naa leen ki nga xamante ne si du lekk li nga xamante moo di àq ki nga xamante ne si xam-xamam moom la doyloo waaye tamit xam-xamam ci lay jëfalee ki nga xam ne ñoo doomu aadama yi ba ku nekk jox ko loxo ci li nga xam moo di ab liggéeyam mbokk yi ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen yoon wa aaxiru da'waana walhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu